وإن عزني لقي النبي ووصاله فقد دام لي تذكاره وخياله. وإن عزني مدح له وثناؤه فقد طيمني نوره وجماله. الله الله إلا الله لا إله إلا الله. الله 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 إلا الله لا إله إلا الله. شغفت بتاه الهاشمي وإنني صباني جمال المصطفى وجلاله. وقد رفع المولى العلي جل ذكره وقد زين الإنسان خلقا مثاله. الله الله إلا الله لا إله إلا الله. الله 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 إلا الله لا إله إلا الله. وقد ستر الرحمن في العرش ذكره أبو بشر من ذا أتاه نواله. بكل آذان ذكره وثناؤه وفي ذكر مدن المصطفى وكماله. الله الله إلا الله لا إله إلا الله. الله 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 إلا الله لا إله إلا الله. ومن قبل في التوراة ذكر محمد وإنجيل عيسى فيه بان خصاله. تمنى كليم الله لو كان واحدا من أمة خير الخلق ذاك مقاله. الله الله إلا الله لا إله إلا الله. الله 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 إلا الله لا إله إلا الله. تمنى كليم الله لو كان واحدا من أمة خير الخلق ذاك مقاله. di gërëm suñu nijaay suñu mag di Seydi Hadj Ndiaye di ko ziyaara di ko ndokkeel ci jotaay bi. suñu xamaale ak moom yàgg na lool waaye suñu kóllëre ñu ngi ko faslante Boubacar ci kër Cheikha Mariam bint Cheikh Mahamadou Nazir Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko ndokkeel ci jotaay bi. jamaa Dakar Plateau tuuti nañ ci gis waaye bëri nañ ci hikma bëri nañ ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bëri nañ ci suñ mission yëpp mbëggeelu Cheikh Ibrahima Niass la. suñ mbëggeel yëpp mooy fexe ba li tawoon góori yàlla yi wala li waral débat bi ci àdduna ñoo xam ne bàyyi la solution boobu noonu suñ mission mooy ñun nekk ci ron keppaar googu. te Cheikh El Hadj Ndiaye ñu ngi wax mbooloo mi ne kilifa la goo xam ne li ñuy Cheikh Ibrahima waxoon booy toppal ku mën a yare ñu di leen xamal ne ku mën a yaree ngi nii ku baax a ngi nii ku laabiir a ngi nii ndax ñim woo ñu ñëw rek tegtale na ne borom xam-xam bu bëgg xam-xam la. waaye alaaji ñun de luñ ko xamal nitu dëgg lañ ko xamal yaatu bugg a diineem bugg a tarixeem bugg a ay nit. at yi ñu nekk moom biir université ñu ngi am benn kuréel ba nga xam ne tey moom la ñuy wax le génération 88 mooy ñi fa nekkoon en 1979 80 ba 88 ñun ñëpp tey ji mun naa wax ni ñoo bokk ndey ak baay. El Hadj alhamdulilahi teraanga moom li alquran wax rek xanaa du mbaax moom mbaax rek lañ koy fayee teraanga yi teraanga lañ koy fayee ala kulli haalin chaque année mu def programme bi te dafay déplacé wu ñëw ba ci man wax naa ko yoon ma ne ko jaru ko man ngaa lu jëm ci fayda bi lu jëm ci xabar bàyyi rawatina encore nga ciy cërale
suñu wasila suñu wayjur di Mawlana Cheikh Khayr jarul ngay déranger boo ma téléphoné rek incha allah dinaa teew. Jama Dakar Plateau bokk na ci daayira yi nga xamante ni nii ñi ngi taxaw di uyu oote Jamiyat Ansaaru Din nekk ñu jàmbaare bu nu ootee ñu wuy ci di bu nu ootee ñu ñëw bu nu laajtee cotisation ñu joxe di conseiller directoire bi wala présidence bi nga xamante ni ñoom ñoo jiite Jamiyat Ansaaru Din loolu nag ñu ngi ciy beral ngërëm El Hadj Ndiaye. li tax nag sëriñ bi mu ne muy encouragé El Hadj Ndiaye mooy mbokkam yii ñëw teewal ko nii ak seede yu rafet yi nga xam ne ñoo wax nañ ko ndax nit mbokkam rek la am te itam sëriñ bi nee na dégg na li mbokki El Hadj Ndiaye yi wax te am na ñoo xam ne sax ñëwuñu te loolu day wane yaatuwaayu bëgg lu baax moo tax alaaji sëriñ bi nee na mu ngi lay encouragé ci loolu. nee na mi ngi gërëm ñëpp nee na mi ngi gërëm taalibe yi nee na ay mbokki taalibeem ay mbokkam ci yàlla ñu baax ñu tedd ñu dëggu ala kulli haal. ثانية ربيعي بمدحتي شفيعي بمنطق البديعي أبغي بها مؤملي